Modou Sa Fall tànn sëñ si jëmb Fall moom. général de Baye Fall yàlla na ko fi yàlla yàggal bu baax ak sëñ si xëdigee rakkam. sëñ Modou Sa Fall. mu sëñ Modou Sa Fall. sëñ si jëm moo ko taxaw. di liggéey guddi. di liggéey bëccëg. Lamp Fall nen. Lamp Fall nen. ba noppi sëñ Fallu teg ca ab sart. sëñ am na xëdi Fall ne na fii yoon wii xaw a dee du fi may kenn dara dee wett fii maye dara. luñ la yombalal ci lislaam kooku nga koy bëgg xañ. sëñ Fall ñu bu guddee nag. turu yàlla yi bëgg naa ko digg ca kaw. ak guddi gi. guddi gi ñuy liggéey ak ñi tudd yàlla. moom ñi tudd yàlla nga tudd yàlla ñuy liggéey di liggéey. turu yàlla yi sëñ Fall da ko fanaan digg ba asamaan set. ci yow jëlee. c'est teel sooree ba yegg. mu tudd ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Baabul Muridiina loolu nga xamante ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la jagleel ngir ñu taxawu liggéeyu sooroor bi. waaw loolu la jag ñu taxawu liggéey sooroor ba taxul la ñett sa bàyyi. dëgg la waaye suñu Sa Fall la ni na mu wutal ñaari jëwriñ mu te na bokk ci mu ko digal mu bokk ma doon ay doomam mu tànn ñaari doomam. dëgguma la Baye Moussa dégg naa keroog bi sëñ Fallou waxee loola. waaw daa di wax ne miraas naa sama bopp def ci jumaa ji. sëñ Modou Sa Fall daf ne ku nekk la ngay sasoo na nga ko wax. waaw dégg naa kenn ku nekk sasoo. waaye bi mu egsee ci moom bi ñu ko joxee ñee na ko yow loo sasoo daf na man sasoo naa jumaa ji feeg mu ngi fa duma am dara. waaw ndeel gén nga di leen waaw sas wii ma toog bi ren nag kenn ku ne wax la nga mel mu suñu Sa Fall waaye lu waaye wax nag su suuf jalawee suuf jalaw mooy bu gerte ñoree ak dugub soo ko indiwul dina la fekk sa kër sisir la la fekk sa kër sisir la kenn ku ne sasoo mooy alamaan rek. alamaan ñii juróomi junni ñii fukki junni ñii nangam ñi gën a ëpp suñu Sa Fall ne man nag sasoo naa limub yonent yi xakka duñ mën a ulloo fi téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci xaalis te booba téeméeri junni mi ngi mel ni 1 milliard rek nin suñu Sa Fall ne man sasoo naa limub yonent yi yéen ñëpp nag wax ngeen ba ma bind li ngeen sasoo képp koo xamante ni nag foofu dalaw na nga jaay sa ndey te defoo ko dina la fekk sa kër loo fa nekk dina ko jël jaay ko ci jumaa te loolu la wéy kon loolu jaayante la ah Baye Moussa Seck sëñ Mamour man daal man yéemu naa rek xam nga ngasum ray dégg nga li mu si wax maanaam lu toll si 1500 personnes junni ak juróomi téeméeri doomi aadama lu toll si 52 kilomètres ñu taxawu ko si ñetti étape loolu moom yaakaar naa ni si histoire moom bu ñu ko doon réviser histoire yi nga xam naa ni Touba rek la am te dara warulu ko lu dul taxawal lii ñu taxawal ni tey te ba si mu taafaal waxee si Moussa Mbacke loolu ni ko mën mu taafaal li ko tàmbalee njëriñ ba Touba foñ tërëf ko fañ def ak weñ ba loolu tënku da teniraat nañ beneen réunion waaw loolu boobu réunion nag moom mbooloo ma bëriwul ci kër commandant bi ci njëriñ lañ ko ba du huis clos lañ ko def waaw loolu loola ko tëj waaw ñu ko tëj dañ ko tëj ci biir kër commandant loolu bàyyi Màkka Faala ma ko wax ma nga ma fekke waaw ba nga xamante ni maanaam gouverneur général ñëw na ak tubaab yi ma la waxal gouverneur du Sénégal commandant de cercle bi Njaaréem chef de gare bi nekk chef de gare bi nekk Njaaréem ak monsieur Balabé mi directeur du chemin de fer ba ñu ñëwee ñu wax Cheikh suñu Moussa Mbacke di ñëw bi suñu Moussa Mbacke ñëw dafaa jiitu saamam Cheikh waaw suñu Moussa Mbacke dafaa jiitu saamam Cheikh nag ca réunion yi te mooy deuxième réunion ba mu ci mujj ba ñu ñëwee nag ñu tëj léegi ñu def kër ñu tëj nag waaw léegi nag garde yi salonné tàmbalee ci fa gouverneur général ne nga xam te ni deux personnes ba ci bunt bi ñee tam salonné ci buntu kër gouverneur buti mbedd ma bi saamam see fal ñëwee fekk nañu ak booba croisé la wàcce nañu croisé bi ñetti ginnaaw wàcce nañu croisé bi saamam see fal nag di ñëw ànd ak njaboot bi ñu yëkkati baatub laa ilaha illallah bu màgg bi boobu ñu ngi yëkkati bàyyi sooda faal yaanu tré noor jaanama faal njaga laa ilaha illallah saam see fal di ñëw ba mu ñëwee nag ba jub kii bi nag fekk kii garde yi nga xam te ni dañoo salone ci biti daal def alerte alerte kañ waaw saam see fal dem rek Baye Moussa bëggoon naa nga riimal ñu bàyyi sooda faal bi de nuñ ko doon riimee mag ñu barkeelu si alerte saam see fal di dem rek ñu ni alerte saam see fal di dem rek ba nga xamante ni digganteem ak bunt bi war naa toll ci ay 4-5 mètres
lépp ñu ngi ànd ak lépp ñu ngi ànd ak sikar si rek. ñu ngi ànd ak sikar si ñëw Cheikh Fall du taxaw. déedéet. si mu saa mbàkk yi bi Cheikh Fall taxaw te korosé nañu bunt bi te du taxaw. foofa nag. sëñ Yaaram def na fi effort. suñu Yaaram Mbay. waaw. jàmbaar. def booba di fekk dem na armée ba ñëw. ba mu xamee ne Cheikh Fall du taxaw te du bàyyi dënnub Cheikh Fall ba tegu ci bunt bi te du taxaw. sëñ Yaaram dafa xaaju rek ba mu ñëwee ba mu tëggee bunt bi aw rëkk. ba mu ko ñuy teel. croisé bi ñu ko croisé woon. croisé bi moo fi tax mu boole ko puus bunt bi. teel croisé bi fi tax mu puus bunt bi. moo la mel ni ba baax croisé bi nag moo jëm sëñ ba mu fi taxee moo jëm sëñ Yaaram ci ëpp jë. waaw taw jëba tëppee ko. jar na ko de. ba jëba tëppee ko dara jëne saw. li dox diggante garde yi mu jëkk a yem ak far yi ñoo ba ne ci ëtt bi fi góoru général ne ak suñu mënul Sambake seen Yaaram dara jël leen dàqe bàyyi màkk Fall ne bu taati ne ba mu fees ak mu sànni lu daw si sa am si fa jub rek gars yi ci kër si jib ba mu ñëwee ba taxaw nag la ñii ñëpp noppi mu sukk nuy suñu mënul Sambake réunion boobee foofee jàppat nañu ni junni nit ak juróomi téeméer ndax booba Sénégal li fi nekk ci mbooloo bëriwut duñu ko yaa jàppat nañu duñu ko mën a am ndax booba amaguñu 1 million de personnes ba ëpp ko ñu jàpp ni junni nit ak juróomi téeméer ndax di ngeen ko mën a am sant si Moussa Mbacke la si Moussa waxal Seera Fall wax ko nag daal di ko ne bu ñu demee ba yegg ca suñu naree ñàkk nit ñu ko mat man Ibra Fall li ko tàmbalee njëriñ ba Touba garab yi dina leen soppi ay waxambaane ñu dem ci digg suñu Bàmba kooku sunu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu Mamour Tubarkalla. xam naa ni Waaw. faaw mu dikkal ñu si jàmbaar jooju nga xamante ni lu ne def